xam ne ñu koy reprendre jëlaat reprendre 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 waaw xal jëlaat ku jeex imam ku bañ a dem kaso na bind min tafawutin ci oomam la koy bind waaw daal di koy mar imam li ku bind sa oom mar ko yow moom noppi ngaa dem kaso insha allahu taala imam koo xam ne dafa bëgg suñu borom may ko doom yàgg na ci ab sëyam te sëy bi mun cee am doom imam na bind wa tilka hujjatuna aataynaha ibrahim ala xawmihi da ko bind 82 fois waaw juróom-ñett fukki yoon ak ñaar la ko bind imam bu ko defee mu naan ko insha allahu taala suñu borom dana ko may doom ba tey jigéen gi nga xam ne munta am njaboot bu bindee 92 fatiha insha allahu taala di ko naan yàlla dana ko may njaboot bu dee góor goo xam ne ndoxam moo woyof wala ndoxam moo feebul wala ndoxam moo munta jox soxna si ëmb na bind inna sababna maa asabban 99 boole ko gerte dëbb ko wala mu yunnoox lay def ko ci saafara si di ko naan imam ndox day baax day fonctionné donte wala jaani dee woon sax suñu borom da koy dundalaat imam sa soxna bu tasee waaw kon ku soxnaam dem waaw na bind mu bëgg soxna si dellusiwaat lii bu ko defee imam insha allahu taala waxtu yu mu ko defee balaa waxtu yu dikkaat soxna si ñëwaat waaw na bind yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allati xalaqakum min nafsin wahida bu ko defee ba aaya ba jeex mi lay ubbi def ci tuuru soxna si ñëw fi bëgg soxna si dikkaat fi ci biir néegam mu suul ko fa balaa waxtu yu mu ko defoon dikkaat soxna si day dikkaat te kenn du ko andi bu dee gone gu réer it naka noonu imam ku bëgg kaaraange rawatina lu jëm ci wala rawatina lu jëm ci wàllum bayre imam na bind waaqe yi joxe woon naa ko fi na bind benn waaqe aaya bu bind la xalqa samaawaati wal ardi akbar min xalqi naasi bindal beneen waaqe aaya bu bind inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad bindal beneen waaqe aaya bu bind wa yansuruka llaahu nasran aziizan imam gis nga lii bindal beneen waaqe aaya bu bind nasrun minallaahi wa fathun qariib bu ko defee mu sangoo ko juróom-ñaari fan li imam day xëcc wërsëg lool ba nit ki jàpp ne sax suñu borom da koy jox wërsëgam lépp da koy taxañam imam koo xam ne ba tey soxnaam dafa fay na bind lii ci yéreem na wuri yére bind ci allahu nuur samaawaati wal ard masalu nuurihi ba aaya ba jeex bu ko defee mu wékk yére ba insha allahu taala soxna sa dafay daal di kàcc lu gaaw imam benn mbir ngi nii lu baax ci wàllum kaaraange loo xam ne imam ku ko liggéey day ñëw nettali ko waaw imam nit ki na wut sunko fa fuuf ak li ñuy wax xubbitu jaan maanaam kaaraange bu garaw laa lay wax am na lu ñu koy booleel boobu moom dama ci laxas jaan waaw li ci laxas jaan ndax boobu dafa garaw ku la liggéey ñëw wax la ko ku la liggéey tey ji même tey boo ko suuroo woon ki la liggéey mooy dox ba ñëw ak sa néeg na la imam baal maa def naa la nangam ak nangam wallahi te du ko tey waaw imam koo xam ne da nga am xale buy sawlal wala mag muy sawlal imam bu dee mag muy sawlal jëlal aw mburu nga bind ca amana rasul ba mu jeex laxasal mburu ba fanaanal ko ci ngunul ginaar jox ko mu lekk ko ba mu jeex day arrêté bu dee gone gi waaw ginaar de fanaan laxas ko ba mu jekk def ko ci mbuus mu fanaan fa benn fan bu ko lekkee dootu sawlal wala bu la neexee nga bind baatu allahu nga bind ko 313 waaye nag mu koy naan ba noppi fi muy tëdd da ngay wut sunguf fuuf di ko fa xëpp bu dee gone gi sawlal wala bu dee mag mi sawlal imam day arrêté da koy bàyyi ñii rab moo nañ koy def loo ñii wéra di ñii nangama nanga waaye lu mu ci mën a doon bu ko dee def imam daf koy bàyyi ñu dolli imam koo xam ne dafa amee gaaf waaw da ngaa takk soxna si amee gaaf kon ki nga xam ne dan na ko sax jigéen gi dafa am gaaf ñëpp di ko daw bu defee lii mën naa takk soxna sa waaw moom secret bu wér laa la jox bu yéeme léegi man su fekkee xool naa ndaw fi nga waxoon mën nga ko def waaw yaakaar na jin ngay bind yaakaar na jin yaa ngi ko bindee yaa kaaf nuun jiim yaakaar na jin 7 fois boo ko bindee ba noppi wutal deru mbët nga awee ko wutal deru mbët maa ngi joxe lu yéeme lu garaaw nga wut deru mbët nga awee ko nga toog ci lal bi soxna si toog ci lal bi gaaf gu nekkoon ci moom dañ na
lii la mag ñi daan def bari na jigéen ñoo xam ne si ne boo leen yoree boo yor bopp da ngay dee. day dellu sax bàyyi muy kon day dee waaw day dee bari na jigéen ñoo xam ne si ne ku leen yor boo amul gàllaaj da ngay faatu ndax seen rab soxor na seeni àndale soxor na ni nga yore ni muy yoree jigéen moom mu bañ a am doom wala moom mu yor jigéen alalam di wàññeeku war moom mu yor jigéen amam wàññeeku wala mu yor jigéen ñu dàq ko ci liggéeykaay mënut a yore ci dara xam nga noonu lay amee ci gaaf ndax gaaf yonente bi nee na ci ñett lay am ci fas ci kër ci jigéen imam jigéen ko gis muy dox di xëlëf suuf sa wala jigéen ko gis muy taxaw di wokk bopp ba yu demee noonu baal mu jàll baaxul jigéen li ci gën na gimiñ ngay rëy waaw li ci gën na bët yeeg kii waaw kon daal nopp wax dëgg yooyu daal imam ay mandarga la yoo xam ne si ne ay mandarga yi jigéen gu amee gaaf la waaye lu mu ci mën a doon même kii imam bu fekkee yaa ngi moom da ngeen a génn lu yàgg nga xam ne si ne bëgg nga ko moom bëgg na la nga lis xaaru ci saaliw loo mun la sëy bi àndul sëy bi baaxul imam boo defee lii takkal xam ne jàmm salaam doo nga ci mujj ngeen bëggante très bien imam koo xam dafa am nopp bu bënn wala nopp buy metti na bind saqara alayhim sabxala yaani ba aaya ba jeex imam mu wut ndox di ko ca toqal nopp ba fa lay yem insha allahu taala sa temps bi jeex na waaye ku bëgg a fay wax coow lu mu mën a doon bindal ka annahum xusubun musannadatun nga yaatal mi def ci seen tur imam taal ko bu tàkkee nga sotti ci ndox coow la fa lay yem kenn dootu ci wax insha allahu taala waaw macha allah loolu moo métti imam di ko mbubboo di ko dagg